auzubillah bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di baalu ñëpp àq te baal ñëpp àq gannaaw naafile yi ñu fas yéene indi lenn ci attey zakatul fitri wala asakay muurum koor wala muddum koor ci ne ko wolof di waxe moom nag farata la joo xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko farataal ci mboolem jullit ñi yoonal ko ci ñoom ma ngi ko farataale ca madinatul munawwara ñaareelu at ci gàddaay gi ci weeru Shaabaan maanaam baraxlu ibnu Omar wax na ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam farataal na zakatal fitri ci Ramadan ci mboolem jullit ñi moo xam gor wala jaam góor wala jigéen mag wala ndaw looloo tax Sëriñ Suhaybu Mbàkke di wax ne ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tay ko te tëlewu ko ab saay-saay la bu bona bon te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm moom nag digal la loo xam ne def gi ay njariñ a ngi ci bokk na ca def gi ak jaamu yàlla la te ak jaamu yàlla mën naa maye ngërëmal yàlla bokk na ci ay njariñam it day laabal aji woor ji di ko setal ci ay rëcc-rëccam ak ay manki-mankem yi ko doon gaar ci weeru koor wax nañ ni sujjootu xabla salaam mbaa bu baada salaam mel ci ak julli ko ko war a am noonu la asakay muurum koor mel ci weeru koor bokk na ci ay njariñam itam day waral jullit ñëpp mën a ànd dundu feetu korite ci ni mu yàlle ndax sunu borom moo farataal weeru koor ci jullit ñëpp settewu ci ko am ak ku ñàkk ñoom ñëpp la ko digal bi mu jeexee mu sësale ci aydul fitri te mooy korite mu doon ak feet bu boobaa nag su muurum koor amutoon day mel ni dañoo ànd woor weeru koor ñoom ñëpp bi feet gi ñëwee nag ñi am te mooy ñi woomal ñoom mën koo feetu ca nañ ko war a feetoo ñi ñàkk nag toog ne di xoole ñoom duñ am luñ ko feetoo buñ joxee muurum koor niñ ko war a joxe te dunde ko niñ ko war a dunde bu boobaa dana tax ñi am ak ñi ñàkk ñëpp mën a dundu feet gi niñ àndee woon di woor kon loolu lenn la ci ay njëriñam asakay muurum koor wala muddum koor wala zakatul fitri ana wan waxtu wala jan jamono ci lay ware am na ay wax yu bari waaye danañ ci tànn yaar yu dëgër am na ñu wax ne saa yu ramadaan jeexee fu jant bi sooy rek buñ gisee weer yi bu boobaa muurum koor war na am na ñu wax ne nag mi ngi ware bu fajar fenkee ci bisu korite gi maanaam bu fajar fenkee ba julli suba jot ñaari wax yëpp nag dëgër na waaye ñi ngi gën a sukkandikoo nun ci wax ju mujj ji wax ne bu fajar fenkee ci bisu korite gi ndax Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax na ne asakay muurum koor mi ngi ware gannaaw julli suba ci bisu korite gi njëkk ñuy julli ga ayit gi sëriñ bu mag bi muy sëriñ Tuubaa wax na ne wa an tuluuxil fajri min xabli salaat indahumu nudiba ixraaju zakat waxtu wiñ taamu génne ci muurum koor mooy fenkuk fajar bala ñuy julli ayit bala ñuy julli kori bu ko defee ñaari waxtu yooyu ñu tànn nag wax ne bu ci ne am na ñu wax ne ci lay ware nañ xam ne bu mu ci mën di doon nag war gi ab diir rek lay doon moo xam bu jant bi sooyee bañ gis weer wi war gi ab diir rek lay doon moo xam bu fajar fenkee war gi ab diir rek lay doon nga xam ne la ko jiitu woon waragutoon bu diir boobu jàllee itam war gi day dem lii solos teqale gi mooy ci diggante boobu muy ware ci ngay xoole sa bopp ba xam yow bokk nga ci ñim war waaw wala déet ci ngay xoole itam ba xam ci sa njaboot ñoo ci war a génneel muurum koor ci nga koy xoole ndax jamono yi muy war képp koo xam ne fekkagu ko mu bokk ci sa njaboot nga xam ne ginnaaw bi mu waree ba noppi lay doog a bokk ci sa njaboot kooko waroo ko génneel muurum koor maanaam ci misaal bu ma jëlee fajar bu dee ci fajar gi lay war koo xam ne bi fajar bi jot doomam juddoogut
nga xam ne ginnaaw bu fajar jotee ba diiru war gi jàll la doom ji joog a juddu doom joojee waroo koo génneel. soxna si nga xam ne bi nga koy takk fekk na fajar gi paase itam kooku waroo koo génneel. ki nga xam ne it bi muy dugg ci lislaam fekk na fajar paase kooku it kon day mel ne waru ko, ndax bi muy tàbbi fekk na war gi jàll. waaye nag koo ci xam ne nag bi war gi jot rek fi la ko fekk kooku war nga koo génneel. mooy sa doom bu fekkee bi muy juddu njëkk fajar la juddu, bu fekkee yow yaa ngi jàpp fajar gi nit ci la génne gi war. bu fekkee njëkk fajar gi la juddu bu boobaa na nga xam ne kon war nga koo génneel. boo fi takkee soxna yi njëkk fajar gi kon bu boobaa war nga koo génneel. bu fekkente ni it ku dugg ci lislaam la njëkk fajar gi bu boobaa it dana ko war kon. loolu mooy boo jàppee ne ci fajar gi lay war. boo jàppee jant bu soob yi boo ko xiyaasee ci noonu rek xam ko. waaye itam képp koo xam ne génn na ci say njaboot njëkk muy war kon bu boobaa kooka it waroo koo génneel. kon daal képp koo xam ne génn na ci say loxo njëkk waxtu war gi di jot rek na nga xam ne kooka kon waratoo koo génneel asakay muurum koor. ma joxe ci benn misaal nga dégg ci des ni ki doom ji nga xam ne dafa faatu njëkk fajar di jot kon bu boobaa kooku waree su ko génneel ndax bi war gi jot fekku ko fi. waaye koo xam ne nag bi fajar di jot maanaam bi war gi di jot fi la ko fekk waaye ginnaaw bi nag ci la faatu kon bu boobaa warees na koo génneel. kon xam waxtuy war gi wuute yi ak teqali gi ci am li ciy njariñ li mooy ki dugg wala ki génn, ki dugg ci njaboot gi wala ki génn. su ko defee muurum koor nag sib nañu yeex koo joxe ba julli korite ba noppi doo koy joxe ci lu dul ngànt. loolu sib nañ ko. wala sax yeex koo joxe rek ginnaaw bi mu waree. sëriñ bu mag bi nee na wa karihu baada tuluu'i shamsi taqiraha ka zaydi doona labsi. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man addaaha xabla salaati fa hiya zakatu maqbula wa man addaaha baada salaati fa hiya sadaqatu min as-sadaqaat. ku ko joxe njëkk julli gi ayit gi loolu asaka ju ñu nangu la. waaye ku ko joxe gannaaw julli gi ayit gi nag loolu sarax la ci sarax yi. waaye nag teewul maye nañ ngir yombal ku ko génne lu jiitu bisub iid bi ñaari fan. lu jiitu bisub iid bi ñaari fan. waaye nag mayewuñ ku ko génne lu jiitu bisub iid bi lu ëpp ñaari fan niki ñetti fan ak yooyu loolu mayewuñ ko. su ko defee kon loolu mooy li aju woon ci waxtu yi ñu ko war a génne. li tax ñu tànn fenkuk fajar gi nag mooy moom la ñu gis ci mbindum sëriñ bi ak ci waxi sëriñ Souhaïbou moom sëriñ Tuubaa. asakay muurum koor wala muddum koor ana kan la war. ab jullit boo xam ne as gor la te man na kooku moo xam góor la wala jigéen, mag la wala ndaw. bu dee ndaw te am alal nga xam ne doonagul mukallaf du tee war na ko. niki koo xam ne ay waajuram dañoo faatu bàyyi ko alal te doonagul mag kon am na alal te doonagul mag kooku war nañ koy génneel asakay muurum koor ci alal ci. bu ñee ab jullit ab yéefar wala ku dul ab jullit bu ko génne woon du wér. as gor it lay war waaye ab jaam dañ ko koy génneel. ab sangam moo ko koy génneel. ab sangam la war moo ko koy génneel. na doon it ku ko man buñ ko waxee liñ ci jublu mooy koo xam ne nii am na lu ko doy ab dund ci bisu korite gi nga xam ne bu génnee ab dundam ak dundu ñi nga xam ne seenu dund moom la war dana dese dara bu boobaa dana ko war kon ca la ko dese bu matee baax na bu matul fu mu yem mu yemale ko. ki nga xam ne nag amul waaye mën naa leb te yaakaar naa am fay kon bu boobaa mën naa leb te joxe ko boo amee fay. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nag nee na képp koo xam ne asakay muurum koor war na ko li fekk defu ko mi ngi ci baatam du ko wàcc moom
te kooram it deesu ko nangu li fekk def asakay muurum koor nag képp kum war daf koy war ci boppam war ko itam ci képp koo xam ne sariya moo ko digal mu di ko dundal képp koo xam ne sariya moo la warale ak dundam yaa ko war a génneel asakay muurum koor waaye képp koo xam ne sariya digalu la nga dundal ko génneel ko asakay muurum koor waru la ñi ci jiitu nag mooy ci ñi sariya digal nga dundal leen war leen a génnee asakay muurum koor mooy ñii sa ñaari waajur su fekkente ne dañoo ñàkk dañoo doon ay faqiir amuñu kon bu boobaa yaa leen war a dundal yaa leen war a génneel asakay muurum koor bu fekkente ne mën nañ nag mënal nañ seen bopp kon bu boobaa ñoo war a dundal seen bopp ñoo war a génneel seen bopp asakay muurum koor suñ manee nga man nag bu boobaa mën nga koo coobarew bu la neexee rek bu ngeen ci déggoo nga li leen ko génneel say doom itam yaa leen war a génneel asakay muurum koor yaa leen war a dundal bu dee góor ga yaa ko war a dundal ba keroog muy am alal wala muy doon mu kàllaf te mën a liggéey maanaam ak lompañ wala genn tawat nekkul ci moom gu koy tee mën a liggéey su fekkee doon na mu kàllaf waaye nag dafa tawat wala mu am lompañ ju nekk ci moom bu boobaa kon ba tey yaa ko war a dundal war koo génneel asakay muurum koor waaye nag su fekkee am na alal wala mu dem ba doon mu kàllaf te dara newul ci moom kon bu boobaa moom warutoo koo dundal warutoo koo génneel asakay muurum koor sa doom ji jigéen nit yaa ko war a génneel asakay muurum koor ba keroog muy am borom kër bañ jébbal ko borom kër ba bu boobaa moom waratu la buñ ko xasee jébbal borom këram kon borom këram ko di génneel waaye waratu la sa soxna it yaa ko war a dundal yaa ko war a génneel asakay muurum koor sa soxna moom donte dafa am alal yaa ko war di dundal yaa ko war di génneel asakay muurum koor su fekkente ne nag soxna si daa am alal ne yow wala sax mu ëppale la bala moo mën a génneel boppam asakay muurum koor dala cee laaj ndigal da ciy laaj borom kër bi ndigal ba mu jox ko ci ndigal waaye su ko ci joxul ndigal du ko mën a génneel boppam ndax borom kër bee ko war a dundal moo ko war a génneel asakay muurum koor su fekkente ne nag borom kër bi daa ñàkk ba mën a tuta dundal sax soxna si mënta dundal soxna si kon bu boobaa ci lislaam dañuy laaj soxna si day tas wala day toog ànd ak borom kër bi su tànnee toog nag bu boobaa moom soxna si moo war di dundal boppam moo war di génneel boppam asakay muurum koor borom kër bi nag bu fekkente ne ñàkk gi daa toll rek ci moom mën naa dundal soxna si waaye mënu cee boole nag di ko génneel asakay muurum koor nga xam ne ak amam foofu la yem mën naa dundal soxna si képp yem ci waaye mënu koo génneel asakay muurum koor kon bu boobaa soxna si su ko mënee sopp nañ ci moom muy génneel boppam muurum koor waaye nag dund lu ko war kon ñii ñoo ko war ci mu di leen dundal ak di leen génneel asakay muurum koor su neexee waajur wi nag nit nga xam ne noonu lay amee léegi lu ci bari ci kër yi nga xam ne waajur wi mooy gàddu dépasse bi yëpp di dundal waa kër gi yëpp di leen génnee asakay muurum koor loolu dana faral di am waaye nag dana ci baax ñu xam ne ñi mu war a dundal rek daal ñooñu la ko seen muurum koor war ñi mu wërta dundal seen muurum koor waru ko ñi nga wërta dundal seen muurum koor waru la su la neexee nag nga coobareewu ko waaye nag nga wax leen ko ñoom it bañ xam ko ndax ñu mën koo yéene wala boog mu fekkoon ñu xamoon ko ñu xamoon ne li aada ci kër gi mooy kilifa gi mooy génne muurum koor mi rek moo koy génneel ñëpp kon bu boobaa xam ngoogu dana baax waaye bu dul loolu day aaji ñu xam ci misaal waajur wi nga xam ne dafa nekk ak ay doom ci kër gi doom bi doon ay mukallaf wala ñu am nañ alal waaye moom moo gàddu dépasse bi di leen dundal boo xoolee kon bu boobaa dund googu sax waru ko woon waaye nag moo ko gàddu moo ko warlu kon bu boobaa it asakay muurum koor gi waru ko waaye nag bu ko warloo itam mën na leen koy génneel ci kaw mu wax leen ko wala ñoom ñu xam ko ci aada ne moo leen koy génneel li ñuy bañ mooy koo xam ne waroo koo génneel asakay muurum koor nga jékki-jékki génneel ko te waxoo ko
mu dem ba koy génne rek yëg ne génneel nañ ko mu bëgg a yem foofu bu boobaa du doy ndax yéenewu ko woon. lii nag lu bari lu muy am lay doon ñu di ci bàyyi xel bu baax. bu ko defee asakay muurum koor ci lan lañ koy génnee. ñi ngi koy génnee ci li gën a not ci li waa dëkk ba di dunde. dëkk bi nga nekk da ngay xool li ëpp ci li ñuy dunde nga génne ko ca loola. buñ ko farataal far nañ juróom-ñeent yoo xam ne moo gën a not ci liñ doon dunde muy xamon saayir sultu duratu ursu dofnu tamru zabin ak fromage. waaye bu dee suñu réew mii di Sénégal li fi gënoon a not ay jamono mooy suuna saañu basi tiñ feele ceeb. day mel ni nag jamono yii ceeb mooy li gën a not ci réew mi mooy li fi ëpp ci liñ fiy dunde kon mënees naa wax ne ceeb lañ ko war a génnee ci jamono jii. ki koy génne nag bu fekkee moom la waa dëkk ba di dunde moom la muy dunde daa gën a baax kon sopp nañ ci moom mu génne ko ca la muy dunde. ci misaal ceeb qualité yi ni ñu wuutee nga xam ne day am yu baax yu gën a baax moom yàlla defal ko tawfeex mu muy dunde ya gën a baax kon sopp nañ ci moom buy génne asakay muurum koor mu génne ko ca ya gën a baax nga xam ne moom lay dunde waaye nag loolu dañ koo sopp ci moom rek. asakay muurum koor nag moo muy toll moom bopp bu ne saax lay doon saaxam min at-tamri aw saaxam min sa'iir loolu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax. saa nag mooy lan dañuy wax ne saa mooy ñeenti muddu ci muddu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. mudd nag mooy koo xam ne ay loxoom guddul ba ëpp gàttul ba ëpp rëyul ba ëpp tuutiwul ba ëpp nga xam ne ay baaraam yépp dafa yamamaay dafa diggu doomu. ku mel noonu bu dugalee loxoom ci paanu ceeb wala dugub bu yëkkatee loxoom la cay topp nga xam ne loolu lay tibb loolu mooy nekk cee loxoom loolu la ñu tudde mudd. kon saa mooy ñeenti mudd ci mudd yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. benn mudd nag ñi ngi koy natt ci 505,6 grammes 505,6 grammes moom la ñuy natt ci benn mudd noonu la toll. boo ko defee ba muy ñeenti yoon mooy doon saa nag kon bu boobaa mooy doon 2026 grammes muy doon ñaari kilo yu teg tuuti. am na nag ñu wax ne bu dee ci ceeb dañ koy nattale rek ci ñaari kilo yu teg 500 grammes muy 2 kilos 500. am na it ñuy wax ñetti kilo am na ñu wax ñaari kilo ak liibar loolu nag daa mel ne lu digg doomu la mel ne ni ñu ëpp ci jamono ji moom lañ ko génne muy ñaari kilo ak liibar. ndax nag sañees na ko génne ci xaalis wala déet. bu dee ci madhabu imam Malik li ëpp ci liñ wax mooy ci li ñuy dunde rek ci lañ ko mën a génnee. day mel ne sax loolu mazhab yu yëpp wala yu bari dëppoo nañ ci ndax dañuy wax ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu koy digle xaalis amoon na te doxul mu tudd ko. ba tax na am na ñoo xam ne dañoo sit génne ko ci laneen lu dul li ñuy dunde maanaam di ko génne ci xaalis ak yooyu am na ñoo xam ne dañ ko sit waaye ci farlu borom xam-xam yi jamono ji it ñoom dañuy wax ne manees na ko génne ci xaalis ndax jamono bañ koy génnee ci ab dund booba ab dund lañ soxla woon ci bis bi. waaye bu dee jamono ji ab xaalis moom la ñuy gën a soxlawoo te ñi ngi koy jox moom la ñuy gën a jariñoo ndax boo leen joxee ab dund dañ koy jaay jënde ko ab xaalis ngir mën cee jënd li ñuy soxlawoo ci bis bi. ci misaal bu njëkk koo jox dugub du jar mu di ko jaay moom lay jëfandikoo ci bis bi. bu dee léegi nag koo jox dugub wala ceeb wala yu mel noonu faaw mu jaay ko jënde ko ndawal wala yeneen yi ñuy baaxoo feetoo ci bis bi. teewul nag am nañu ko diisal lool wax ne daal lu mën di xew ci ab dund rek lañ ko war a génne. waaye wuute googu nag njariñ la xéewal la ci képp ku mën a doon ku koy génne ci ab dund xam ne sukkandiku nga ko fu wér
ku koy génne it ci xaalis xam ne sukkandiku nga ko fu wér te lu ci ne ak jaamu yàlla rek les ci jublu yàlla mën na cee def tawfeex su ko defee bu dee ku koy génne ci xaalis nag bu boobaa day xool benn saa ñaata lay toll ci xaalis maanaam ci misaal rek ñaari kilo ceeb ak genn wàll ñaata lay jar ci xaalis su xamee loola rek mu génne ko bopp bu nekk nga xam ne kon day mel ne bopp bu nekk ñaari kilo ak genn wàll lu koy génneel su ko dee def xaalis nag kon ñaari kilo genn wàll yu ne day xam ñaata lay jar mu génne ko loola yal na nu yàlla may ak dégg ak topp ak jariñu te defal nu lépp muy liggéey bu Sëriñ Tuubaa gërëm ñu ngi baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq tey jéggalu ci naafile yeeg mboolem yi fi jaar lu ci manqué lu nekk ci sunu matadi la waaye lépp ñu ngi ci jublu rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñi ngi ñaan képp ku koy dégg nga ñaanal nu lépp doon liggéey bu sell bu Sëriñ Tuubaa gërëm tañ bokk kook taalibe yi murid yëpp ak jullit yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah